Assalamualaikum les gars, assalamualaikum la famille Mr Thiam, famille 221 TV, tout mes respects, comme nous me faral de waxee rek la famille. Maître El Hadj Diouf. Barke Rasulullah, man maître dama rey quoi. Bon bref, démb gis nañu TFM émission bi nga xamante ni Pape Ngagne moo koy def Faram Facce invité yi bokkoon ci maître El Hadj Diouf ak kilifa bu Y'en a marre. Bon ñu nekk ci débat wax ba kilifa yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw maître El Hadj Diouf. Il faut savoir respecter les Sénégalais et c'est vrai hein kilifa bu ne maître El Hadj Diouf il faut savoir respecter les Sénégalais ak yeneen yoo xamante ni je pense bien que ñun ñëpp ku seetaanoon émission bi dem rek dégg nga ko mais bon c'est bien parce que maître El Hadj Diouf mënoo à chaque fois yow boo génnee rek dina Sénégalais ay voyous lañ dina jeunesse bi ay voyous lañ ay bandits lañ dina taxé lu nekk kilifa lu mu wax c'est vrai hein parfois nga gis commentaire yi ñu naan mag bu xamadi gone bu xamadi moo koy wax boppam wala boog mag bu yaradi ko rek ab gone teg ko place mais El Hadj il faut savoir respecter les Sénégalais mënoo saa boo génnee rek dal ci ko président Ousmane Sonko ñëw duñu wax dara nga bëgg a ñëw saa boo génnee rek tamit bëgg na jeunesse bi ay bandi lañ ay voyous lañ ay lu ne lañ parce que lan ay événement amoon na fi ñu taal sa kër boo maasaalee ñëpp rek dafay am ñoo xamante benn pàcc boo xamante ni bokkuñ ci nga xamante ni ñoo taal sa kër kon boo taxee ñëpp di boo toogee di naan jeunesse su Sénégalais bi ay voyous lañ ay bandi lañ effectivement dina am ñoo xamante ni da nga leen di tooñ da nga leen di laal te réplique bu amee rek réplique boobu dafay sap ci yow et puis mënuñu ñëw à chaque fois maître El Hadj Diouf dossier bu ñëw nga takk ci ba tax gars yi tuddee la l'avocat du diable mënoo saa su ne boo génnee ngay dal ci ko président Ousmane Sonko ci koo xamante ni depuis combien de mois pendant combien d'années yaa ngi dal ci ko musul génn ba tontu la dama koy faral di wax ay maître El Hadj Diouf ay Mati Trois Pommes ay François Hélène je sais pas Ousmane Sonko nu boxewul ak ñoom ci benn niveau moo tax gisoo Sonko du génn ba def sorti ba leen di tontu wala muy wax loo xamante ni jëm na ci ñoom ce qui est important li am solo mooy maître El Hadj Diouf da nga war a xam ne mag nga benn peut-être am nga benn respect boo xamante ni nga benn cër bu ndaw boo xamante ni amoon nga ko ci Sénégalais yi nga dem jamono dox ba cër boobu noonu respect boobu noonu nga perte ko ci Sénégalais yi parce que nit ñu gis ngay doxalee da nga war a xam ne da nga am famille da nga am soxna wala ay soxna da nga am njaboot te adduna mooy li kilifa wax démb adduna dafay jeex adduna bi dafay jeex te ku dee ak sa bàmmeel kon am na yoo xamante ni adduna jaru ko ay ndombal tànk adduna jaru ko politique dafay jàll gis nga fii suba même président Ousmane Sonko bu ñu ko nommé à la tête du gouvernement wala bu ñu ko nommé à la tête du pays mu nekk président nekk chef d'état dafay def mandat am après dafay dem 2 ans après son mandat sax dafay fàttali ni nekkoon na président kon ay ndombal tànk dara jaru ko da bu mu tax nit perte sa dignité bu mu tax ngay doxalin boo xamante ni nit ñi dañ lay manqué de respect wala bokk sa njaboot wala sa famille fu ñu génn ñuy naan xool leen seen bàyyi lañ doon taxé de lii ci télé bi wala seen bàyyi lañ doon taxé lale ci télé bi gis nga nit doom nawle la jabar nawle la dama koy faral di wax doom nawle la jabar nawle la te nit ku nekk am na àq boo xamante ni chaque jour moo war a nekk sa diggante ak yow ak say doom yow ak say nawle dafa ñaaw sa doom bu rombee rek ñu naan ndeysaan bàyyam lañ doon saaga dem ci télé bi wala bàyyam lañ doon xas dem ci télé bi dafa ñaaw maître El Hadj Diouf dafa ñaaw booy xëccoowal ci ngor xëccoowal ci sàmm sa ngor xëccoowal ci sàmm sa dignité bañ di dugg si yenn yoo xamante ni dafay tax ñu teg sa der ci sa der loo xamante ni gàcce lay doon si ñi nga xamante ni ñooy say nawle gàcce lay doon si ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa famille et kilifa il a bien souligné mooy li ma wax sànq lii àdduna dafay jeex fii ay ndombal tànk ak gisoon nañ fi président Abdoulaye Wade c'est comme si il n'a jamais été président gisoon nañ fi Abdou Diouf c'est comme si il n'a jamais été président gisoon nañ fi barki démb États-Unis d'Amérique comment il s'appelle encore seen président ki wàcc c'est comme si il n'a jamais été président ñaata président ñoo fi jàll tey fàtte nañ sax mosoon nañu am ndombal tànk président kon politique jarul yenn yi encore une fois maître El Hadj Diouf je pense bien que démb yow kilifa bu kër gi yow kilifa bu Y'en a marre safoon la sap Dambo génnoon na moom it monsieur Layem génnoon na
gisoon nañ nu mu demee ak yow tey kilifa démb kilifa génn en attendant ñuy xaar keneen kuy génn xool nu muy demee ak maître El Hadj Diouf xam naa ne moom ba suba bàyyi Ousmane Sonko rek gars yi bàyyi la mais nag pour nga bàyyi Ousmane Sonko moo dul yomb gars yi Mister Thiam comme la famille 221 TV bu ñu fàtte ñu like di abonné partager les vidéos en attendant ñu dellu defar yaram bi mooy li mu leen di wax saa su ne del leen sport ndax c'est bien pour la santé la famille respecte